yuwaffiqu llahu baynahuma. ñetti baat yi moom bépp boroom kër war nga ko xam te fonk ko bu baax a baax a baax. lu ama am solo la ngir nga mën a boole sa njaboot ñu nekk benn. yuwaffiqu llahu baynahuma boroom kër boo xamante ne si yaa ngi koy jàng 370 fois par jour suñ boroom dafay boole sa njaboot ñu nekk benn te kenn du leen mën a xaajale. naka noonu it ki nga xamante ne si dafa nekk ci sëy te bëgg suñu borom sàmmal ko sëy boobu bu fekkente ne si daf koy faral di jàng 111 fois suñu borom dina boole seen diggante mu nekk benn te kenn du ko mën a yàq. naka noonu it ki nga xamante ne si dafa nekk ci bërëbu liggéeyukaay bëgg suñu borom boole xol yi mu nekk benn bu ko dee faral di jàng moo xam li mu 111 la wala li mu 370 muy li mu xadat bi suñu borom daf koy dimbali bu baax a baax ba ñi nga xamante ne si ñoom la nekkal dinañu juboo te seeni mbir dina avancer dina jëm kanam bu baax a baax. ki nga xamante ne si dafa tiim ñam mu jàng ci yuwaffiqu llahu baynahuma 7 fois ñam boobu ñëpp ñi nga xamante ne si lekk nañ ci suñ borom dina boole seeni xol mu nekk benn. naka noonu it mag ñi daan nañ ko liggéeyee ci guro ak takk bu ñu masaana mayee ñaari nit ba pare ñu jël benn doom ci guro gi jàng ca yuwaffiqu llahu baynahuma 370 ñu jël ñaar ñi nga xamante ne si ñoom ñoo seq sëy bi ku nekk ñu jox la ci benn ŋàdd nga lekk ko. dañuy wax ne sëy boobu kenn du ko mën a yàq te suñu borom dina def jàmm ci diggante bi bu baax a baax. lu ama am solo la ci wàllu lasraar bari na lool luñ ciy liggéey ci wàllu boole ñaari nit ci fànn bu mu mën di doon nañ ko bàyyi xel lu ama am solo la maa ngi leen di jaajëfal dig daje ba ne ñoon incha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.